ndekete ma ah maa ma numbe bokkuñu baay loolu laa doon wël. yaa ngi ma numbe bokku leen baay. lu ngeen bokk déedéet lan. yéen a bokku ndey. bokkuñu day de. bokku leen ndey bokku leen baay. bokk ma numbe ndekete xaw ma ko sax. mu ngi dem ma fi laay fanaan. waaw fu nga ne bu lu tax entraînement di gën a bari. waaw ci salle bi laay fanaan. waaw nga xam ni mbolif maa leen dàq dóol maa leen gën a soxal. yow daal soxla ak iñaan yow da yaa gën a iñaan bëri. fuuf na léegi nag bu ma ko. yow daal bëri matti aw rek nga ci xam. moo gën a gaaw wataax su wataax si lañu may wàjj bu xool koo jël alwa matt ko nga ñu nii du defaat dara. kër gi. nañ génn man ak yow suñu pay. sawaay man ak yow. sawaay waaw sawaay waaw lamañ mënta lekk moroomam te ñoolul. waaw lekk leen lekk. lu sa làmmiñ wax lu sama làmmiñ wax loo waxul. mooy. ba numbe sa fafa la loolu laa la wax. moom bu génnee kër ak samay baañ kam moo ñuy toggal ndogu. non mën nañoo wool nañu wool continuer. dañuy wool woor continuer. yow saa yoo xëyee sa ndof gi di gën a yokk nga naan woor continuer. ba numbe yow ma numbe waxuma la woon damay bañ noonu. waaye dimbali ma nga naa may demee bañ lool. saa yoo xëyee sa ndof gi di gën a continuer. exit bismillah bismillah ma jarbaat yaa ci biir bismillah exit ñànku ma numbe ñëw leen salaamaaleykum. yàlla ñëw toogal ay yàlla. toogal yàlla ñëw dañu toogal kii mooy yàlla. toogal yow jëlal basankee toogal yaa ñànku ñaari chaise la. jëlal bàyyi jëlal basankee xaaral ça va fils. toogal ça va. toogal ça va. waaw dëgg du ko jàmm sante. kii xamee naa nga de. léegi xamoo ko bàyyi xam naa la. xamoo ko waaye déglu leen xamoo kan la. déglu leen ñii samay kii lañu kii ah. lañuy ñi nga xam ne seen baay daa génn àdduna di saan. ñoom la ñuy wër di dimbali di saan. waaw te loo gis preuve da caa baax man duma lekk seen alal seen baay génn na àdduna ba maag yéen ak seen yaay léegi nag ñi ngi nii man duma laal alalu jullit dëgg la. kii daal dafa am lu mu war a waxtaan ak yéen moom moo xam li mu war a waxtaan ak yéen damaa dajeeg moom rek mu nekk nit ku baax ma ko waaw comme ni mu ko waxee rek noonu laa leen koy leer man yàlla daf ma boole ak jirim yi ba lépp lu ma liggéey rek fas yéene koo bokk ak ñoom rawatina nag weeru koor bii ñu nekk képp koo xamante ni sa baay génn na àdduna fu ngeen nekk dinaa la fa fekk jox la enveloppe bu 100 000 francs moom nag mu fekk moom ma koy jox ay ñeneen ñoo xam ne comme yéen la mel di saan. mu ne ma am naa samay jarbaat yoo xam ne seen baay bi mu génnee àdduna ba tey wax dëgg yàlla seen lépp sama kaw la wékk te jamono neexul dëgg la. mu ne woon nag nañ dem bu ñëwee ma yëkkati benn enveloppe 100 000 francs moo ci nekk dëgg la. bu ko defee ngeen dimbali kooku rek ci weeru koor yi moo nekk kay leer na nañ waaw teel sa loxo bi kii mooy sama waaw kii mooy mag waaw maa topp ci moom. waaw léegi da ngeen di fexe ngeen signé waaw ñu signé pour ma am firnde ni jox naa leen ndax waaw 100 000 francs yi dëgg la ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm. ah loolu. parce que lii affaire bu baax la. nit waaw ah nit ku baax. nit ku baax rek la. te baax di weesu mbaax. dëgg la. kon dañ naan jàll naka. nga ñaan dañ naan jàll naka. mooy weesu mbaax. weesu mbaax kon nag dañ naan jàll naka. jàll na waaw léegi loolu lu baax la te alalu jirim boo ko lekkee boo dox après ni nga def ni nga dox waaw moo tax man duma ko laal alalu jirim kenn du ko lekk. te loo ci xamul ah. moo tax dama ko laal. boo defee nii ci weeru koor. ngay def ay teraanga nii. yàlla da koy ful. da koy ful bindal la ay tiyaaba yu bare. du ko ful da koy ful. da la koy fay du ko ful. waaw te mooy ful bi. da la koy fay du ko boo defee benn daf lay ful lu bare. waaw nànk rek nànk yow lu bare nga def. nànk rek merci beaucoup waay. nànk jërëjëf waay. comme amuñu jot nag dañoo bëgg a ordinateur bi ñu mën a dem jox ko moom mooy mag na signé man sama yoon nekku ci man seen nijaay laa rek ah Fafa si ñen rek. Papa amoo bi. mais je rêve ou quoi. leef la. mais kii mooy seen papa waaw. jox ko mu signé. seen nijaay laa góor gi déedéet. suñu papa nga. jox ko mu signé. góor gi yow billaahi rus naa la de billaahi seen non rus naa la ay lan la maa ko signé rek. ay mais ñii boo leen defee dof ñoom duñu dof defal ndànk ma expliqué la ñii seen ndey ak seen baay daa dee kër gi de ñoom ñoo ko doon sax man dama leen fee yor rek suñu yaay fii de. non dëgg Ay. moom sëñ bi xoolal xam Yaa nga yow. bëgg a xamal
bu fekkee da nga wër di dóor man mënoo maa dóor. dóor yi la sama alal ji bi ma koy liggéey pour ñu seen bàyyi. yow ñii samay jarbaat lañ. waaye li ñu wax dëgg la nga naa ma ne ngay dundaay. bu luux de bu luux waxala ko looy luux waxala ko bu luux ñii samay jarbaat lañ. yéen wax leen seen lan la. sur papa. xam nga lan moo gën a bon jur say doom di daw responsabilité. le waaw assumer ses responsabilités ñii yaay seen bàyyi. waaw. doo wax naa ko yaay seen baay ak yow papa gi dafa ko waay. dama bëggoon mu gën a bali. duul. waaw Ndiaye doo ko woo. duul. Ndiaye da ngay. duul. Ndiaye yow. day yow. yow Ndiaye mer nga de. ah seen bàyyi la. dama bëggoon mu gën a bali. duul. mu gën a bari. duul. bul wax duul. waaw Ndiaye doo dem. duul. duul duul. nga ñaan ñëpp. duul. Ndiaye mer na de. dafa tàng xol xamul stratégie yi moo ko bëggoon def.